إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ginnaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala di wax ne mbooleem sant yi ñeel na ko moom yàlla subhanahu wa taala, di sàkku ci moom dimbal waaye di sàkku ci moom jéggal, di muslu ci moom ci suñu mbon mboni bakkan ak suñu ñaawteefi jëf. di wax ne képp koo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala jubal na ko, amul kenn koo xamante ni mën na koo dëngal, waaye képp koo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala seetaan na ko ci ak maandu teem ba mu dëng, amul kenn koo xamante ni mën na koo jubal. di seede ne waruñoo jaamu ci dëgg ku dul yàlla, moom rek lañu war a jaamu ci dëgg, amul kuñ koy bokkaaleel. di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la te ndawam la. di wax ne wax ji de wax ja ci gën a dëgg mooy suñu waxu borom subhanahu wa taala, waaye njub yëpp de njub ga ci gën a jub mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di wax ne lay yës ca mbir mooy lan ca sos. di wax ne lépp luñ sos bidaa la, waaye bépp bidaa ak réer la, waaye bépp réer safaral jëmi borom. jaamu yàlla yi naka lii di weeru koor de bu fekkee ne dafa dog ànd ak li nga xamante ni bépp doomu aadama def na ko ci lu baax wala lu bon, ànd ak di gàddu lépp loo xamante ni doomu aadama bi def na ko ca lu baax ak lu bon. bu fekkee lu baax la ca def de na sant yàlla subhanahu wa taala, waaye bu fekkee def caa jiital lu bon, bu boobaa bu mu yedd kudul boppam. naka lii di weeru koor de bu fekkee ne dafa dog naka jëfub jullit bi du dog lu dul li nga xamante ni moom mooy dafa dee. jëfu doomu aadama bi du dog lu dul ne dee daf ko dikkal. moo tax suñu borom subhanahu wa taala mu wax mu ne wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na nga jaamu sa borom subhanahu wa taala ba dee dikkal la. wala na nga jaamu sa borom subhanahu wa taala ba dee dikkal la. yàlla subhanahu wa taala waxaat tamit ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. yéen gaa yi nga xamante ni gëm ngeen yàlla subhanahu wa taala, na ngeen ragal yàlla dëgg ragal ko. mu ne te bu leen faatu mukk, bu leen dee mukk, lu dul da ngeen a nekk ñoo xamante ni ñu gëm yàlla ngeen, ñu wommetul yàlla ngeen subhanahu wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne ida maata ibnu aadam inqata amaluhu illa min thalath. doomu aadama bi de bu faatoo jëfam yépp day dog ba mu des li nga xamante ni moom mooy ñett. kon sharia deful li nga xamante ni moom mooy daggu jëf, defu ko lu dul ci bu nit ki daal di nekkee di faatu. maanaam nit ki jëf du dagg ci moom mukk, du deñ di jëf ba kere dee di ko dikkal. yàlla subhanahu wa taala ñeel na ko ay jaamu yàlla yoo xamante ni yu nuy jooxe la ci seeni àpp, yu nuy jooxe la ci seeni waxtu. am na yoo xamante ni yu nuy jooxe la ci bés yi, am yoo xamante ni yu nuy jooxe la ci semaine bi, am yoo xamante ni yu nuy jooxe la ci at bi. te jaamu yàlla yooyu am na ci yoo xamante ni dafa bokk ci ponki lislaam yi, waaye bokk tamit ci wareefu lislaam yi, bokk ci pied lislaam yi nga xamante ni yu mag la. bokk na ci tamit yoo xamante ni ay jaamu yàlla yoo xamante ni dafa bokk ci yi nga xamante ni dañ ko sopp, ak yi nga xamante ni mooy mottali li nga xamante ni moom mooy farata yi. kon lii di weeru koor bu fekkee ne dafa dog, jullit bi moom
lii di ak jaamu yàlla koor du dog ci moom ci dog boo xamante ni weeru koor dog na ko. lii di woor du deñ di nekk loo xamante ni lu ñu yoonal la ci jullit bi walillahi alhamdu ci at bu nekk ci mbooleem at mi, lu ci mel ni woor ñetti fan ci ayyaamul ñu koy wax ayyaamul biid, mooy woor ci weer wi bu amee fukki fan ak ñett wala fukki fan ak ñeent wala fukki fan ak juróom ci bépp weer ci weer bi nga xamante ni mooy weeru jullit ñi di weeru gàddaay ba. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne salaatun min kulli shahrin wa ramadanun ila ramadan fa hada siyaamu dahri kullihi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne woor ñetti fan ci weer bu nekk ak woor weeru koor ba weeru koor ak woor weeru koor ba weeru koor mu ne loolu de moo ngi mel ni woor at mi yëpp. loolu Muslim solo na ko. Abu Hurayra mu wax radiyallahu anhu mu wax mu ne awsaani xalili sallallahu alayhi wa sallam bi thalathin wa dakara minha siyaama thalathati ayyam min kulli shahr. Abu Hurayra mu ne sama soppe bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa dénk ñett yooyu mu daal di cay tudd woor ñetti fan ci bépp weer. niki noonu woor li nga xamante ni moom mooy weeru muharram ak woor li nga xamante ni moom mooy li ëpp ci weeru shaabaan ak woor li nga xamante ni mooy bisu altine ak bisu alxamis ak yeneen yu dut yooyu ci bés yi nga xamante ni sharia yoonal nañu koy woor. jële nañ ci Aïcha yal na yàlla gërëm ko mu ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yataharra siyaam al ithnayni wal xamis. mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di làmbatu woor bisu altine ak bisu alxamis. ñu jële ci Abi Hurayra ba tey yal na yàlla gërëm ko mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na tu'radu al a'maal yawma al ithnayni wal xamis fa uhibbu an yu'rada amali wa ana saa'im. mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy gaar jëf yi bésu altine ak bésu alxamis, dañuy gaar jëf yi ca yàlla. mu ne man de dama bëgg ñu gaaral ma sama jëf fekk man maa ngi woor. kon lii di taxaw guddi ci weeru koor bu fekkee ne dafa dog ci dogu weeru koor bi, naka lii di taxaw guddi di julli dañu di nekk loo xamante ni lu ñu yoonal la walillahi alhamdu ci guddi bu nekk ci guddeeg at bi. dañu di nekk lu ñu yoonal ci guddi bu nekk ci guddi at bi. nekk na di lu sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sax ci ay jëfam mu ngeen sallallahu alayhi wa sallam. waaye bu fekkee di ko def mbooloo julli naafila mbooloo guddi, loolu moom du nekk lu dul ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor. ñëw na ci saxiixu Buxaari yi ñu jële ci Mugirat ibnu Shu'ba radiyallahu anhu mu ne in kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam la yaquumu aw la yusalli xatta taruma qadama. mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di taxaw guddi di julli ba ay tànkam di neewi. nekkoon na di taxaw guddi ba ay tànkam di neewi. mu ne fa yuqaalu lahu fa yaqulu afala akunu abdan shakuran. mu ne buñ ko waxaan moom yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne xanaa du ma nekk jaam boo xamante ni jaam bu sant lay doon, xanaa du ma nekk jaam buy sant. ñu jële ci Abdullah ibnu Salaam radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaa ayyuha nnaasu afshu salaam wa at'imu taam wa silu arxaama wa sallu billayli wannaasu niyaamun tadxuluuna aljanna bi salaam. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen nit ñi siiwal leen li nga xamante ni moom mooy nuyoo, waaye ngeen leele li nga xamante ni moom mooy ñam, ngeen joxe ñam, waaye ngeen jokk mbokk, waaye tamit ngeen di julli guddi fekk nit ñi ñoo ngi nelaw. mu ne bu ngeen defee loolu di ngeen dugg àjjana ci ak mucc mu ñëw ci Sahih Muslim ñu jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne naka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ne afdalu salaati ba'da al-farida salaatu layli. mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi gi gën ci julli gi gën ci julli yi ginnaaw julli farata mooy julli guddi. mu ñëwaat ci Sahihayni ñu jële ci Abi Hurayra mu ne suñu borom subhanahu wa taala day wàcc ci guddi gu nekk ci asamaani àdduna. suñu borom day wàcc guddi gu nekk ci asamaani àdduna. bu fekkee ne guddi gi dem na ba des li nga xamante ni moom mooy ñetteelu ceer bi, mu ne suñu borom day wàcc ci ñetteelu
xaaju guddi gi bu mujj bi xaaj bu mujj bi mu ne suñu borom day wàcc di wax ne man yad'uni fa astajiba lahu, ana kan moo may woo ma wuyu ko. man yasaluni fa utiyahu, ana kan moo may laaj ma jox ko. man yastaghfiruni fa aghfira la, ana kan moo may jéggulu ma daal di koy jéggal. jaamu yàlla yi naka lii di ak nangu ak li nga xamante ni moom mooy ak réussir ci jaamu yàlla ci weer wi nga xamante ni génn nañ ci weeru koor, lii wane ne nangu nañ sa jaamu yàlla ak lii wane ne réussir la ci, loolu de dafa am ay màndarga. waaye lii wane ne nit ki da cee perte tamit ak ne dañ cee delloo li nga xamante ni moom mooy jëfam, loolu tamit dafa am ay màndarga yoo xamante ni yu leer la na màndarga yoo xamante ni doomu aadama bu nekk dina ko xam ci boppam. kon nañu xalaat ci suñu bopp, képp koo xamante ni mbiram ci aw yiw ni nga xamante ni noonu la meloon ci aw yiw ak njub ginnaaw weeru koor wi, ni nga xamante ni mel na ko ci aw yiw ak njub ginnaaw weeru koor, ni mu meloon ci ak njub lu njëkk weeru koor wi, bu fekkee ne dafa yokk ginnaaw weeru koor, ni mu meloon ci aw yiw ak njub bu fekkee ne gën naa yokk gën a rafet na nga xamante ni noonu la meloon avant weeru koor ci rafet doxalinam ak xemmem téefam daal di gën a màgg ci topp yàlla, mu sori li nga xamante ni moom mooy ay ñaawteef, daw ay ñaawteef ginnaaw weeru koor, loolu de day tegtale ne jëfam lu ñu nangu la, jëf ju baaxam lu ñu nangu la ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor. waaye ab tegtal la ci ne moom de réussir na, moom de commerce am nekk na loo xamante ni commerce bu bénéfice wu la ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor bi. waaye képp koo xamante ni ginnaaw weeru koor sa melokaan ni nga xamante ni mel na ko comme na mu meloon lu jiitu weeru koor, wala sax mu gën a ñaaw na mu meloon ca weeru koor, mu sax ci li nga xamante ni moom mooy ay mooy yàlla, sori topp yàlla, waaye di def li nga xamante ni moom la yàlla xaraamal, di bàyyi li yàlla waral, di bàyyi julli, di bàyyi li nga xamante ni moom mooy teew julli mbooloo wala teew julli àjjuma, wala muy dégg nodd du dem wuyu ji, di dégg nodd du dem wuyu ji, di continuer di mooy boroomam, di bañ a tuub, du dugg ak jullit ñi ci li nga xamante ni moom mooy néegu yàlla yi, te du jàng li nga xamante ni moom mooy téere yàlla bi, te du ay waaraate wala ay tëkku yoo xamante ni ñëw na ci alquran wala ay digaate yooyu du def jeexental ci moom, du ragal li nga xamante ni moom mooy tëkku suñu borom yi, waaye day continuer ci lu bon li mu nekkoon ci ay déglu musique ak déglu lu xaraam ak waxtu ñaaw waxi mbóosóor ak yeneen yu dut yooyu ci xeetu kàccoor tey. loolu de day wane ne nit ki jariñoowul dara ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor wi. waaye loolu day wane ne loolu mandarga la ci ay bàkkaar ak pertange, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaare ne Jibril alayhi salaam daf ko dikkal ne ko yow yonent sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xamante ni weeru koor fekk na ko fi muy sàggan ba jéggaluñ ko ay bàkkaaram mu faatu dugg safara, kooku yàlla na ko yàlla soril. mu ne yonent bi waxal amin, yonent bi ne amin. kon lii ab xibaar la bu bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jële ko ci Jibril ne képp koo xamante ni weeru koor fekk na ko fi te jéggaluñ ko ay bàkkaaram mu faatu ci melokaan boobu, mu ne kooku de dig nañ ko li nga xamante ni moom mooy safara, tëkku nañ ko ci safara. waaye Jibril ñaanal na ko ak sori, maanaam mu sori li nga xamante ni moom mooy yërmande yàlla. te ba Jibril ñaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax amin, mooy yàlla na yàlla nangu ñaan. kon woo nañ pertaange ki nga xamante ni weeru koor ñëw na ba dem jéggaluñ ko ay bàkkaaram. woo nañ tamit ñaaw ak musibaam woo nañ tamit li nga xamante ni mooy mbugal mu metti moo xamante ni day dal ci kawam. kon yow mi nga xamante ni xam nga sa borom ci weeru koor, naka nga koy fàttee ginnaaw bu weeru koor jàllee? te lii di jàkka yi de nekkoon na ci weeru koor di fees ak ay jullikat ci li nga xamante ni mooy waxtu juróomi, ci ay nit yoo xamante ni wàccuñu jóge asamaan, waaye ay nit lañ yoo xamante ni ci kaw suuf lañ nekk, waaye nit la yoo xamante ni dañoo dëkkoon ci peggu jàkka yi ci mbooleem diiru at bi yépp, ñu nekk di dëkk ci li nga xam mooy peggu jàkka yi di feesal li nga xamante ni moom mooy néegu yàlla yi. waaye ñoom de
du ñu xam li nga xamante ni moom mooy jàkka yi lu dul ci weeru koor waaye du ñu xam li nga xamante ni tamit mooy saraxe ci masaakiin yi sarax ñu ñàkk ñi duñ ko xam lu dul ci weeru koor. kon jaamu yàlla yi nañu góorgóorlu ci lan ci topp yàlla subhanahu wa taala ñu góorgóorlu ci fàttaliku suñuy doom fàttali suñuy doom ak suñuy njaboot ci saxoo li nga xamante ni moom mooy jaamu yàlla ñu bañ a fàtte suñuy mbokk ak suñuy jege ñaare ak suñuy dëkkandoo yi nga xamante ay way ñàkk lañ ñi nga xamante ni dañoo aajowoo ñu jokku leen waaye tamit ñu daal di leen di leel waaye tamit ñu daal di leen di sàng daal di dépenser ci ñoom ngir ñu mën a am yool boo xamante ni yool bu màgg la bëri na sarax boo xamante ni sarax bu ndaw la boroomam di ko xeeb boroomam bañ cee bàyyi sax xel fekk ne sarax boobu de nekk na lu ko yiir ci safara nekk na loo xamante ni dina dox digganteem ak safara nekk sabab ci dugg àjjanaam. Tirmidi solo na ak Nisaa'i ñu jël ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na maa tasaddaqa ahadun bi sadaqatin min tayyibin wala yaqbalu llahu illa tayyiba illa axadaha arrahmanu bi yaminihi wa in kaanat tamratan fatarbu fi kaffi arrahmani xatta takuna aclama min aljabali kama yurabbi ahaduhum fuluwahu aw fasilahu. ñu jële ci Tirmidi mu riwaaya ak Nisaa'i jële ci Abi Hurayra mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du saraxe ab sarax boo xamante ni bu lew lay doon sarax bu teey bu lew mu ne te yàlla du nangu lu dul loo xamante ni lu leew la lu dagal la lu teey la yàlla du nangu lu dul lu dagal mu ne kenn du saraxe lu teey lu lew lu dul ne yàlla subhanahu wa taala dina ko jël ci ndajooram mu ne bu fekkee ab tàndarma la suñu borom subhanahu wa taala da koy yar ci tenq loxoom da ko cay yar ba mu mel ni li nga xamante ni moom mooy montagne ba mu toll comme montagne bu mag mu ne comme ni kenn ci yéen di yare li nga xamante ni mooy fasam bu ndaw wala gilleemam bu ndaw ni mu koy yare ba mu màgg mu ne noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala di yare. aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah al-azim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittabaa huda amma baad. ginnaaw bi ñu santaate yàlla subhanahu wa taala di jullee ka salmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak i saxaabaam ak waa këram ak képp ku jaar seen yoon ba bés bu mujj ba. jaamu yàlla yi xam leen ne dafa bokkoon ci njubag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunnaam ci weer wi ñu nekk te moom mooy weeru shawwal. moom yonent sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di ci woor juróom benn fan. ñëw na ci saxiixu muslim ñu jële ci abu ayub al ansaari radiallahu taala anhu mu ne naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man saama ramadana thumma atbaahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahr. mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne da ngaa woor weeru koor ba mu jeex mu ne nga toftale ko juróom benn fan ci weer wi muy shawwal mu ne kooku de moo ngi mel ni ku woor at mi yépp kooku moo ngi mel ni ku woor jamono. mu ne te loolu de mu ngi mel ni mu ngi nekk ci li nga xamante ni ne yiw boo nekk nit ki yiw bu mu def dañ ko koy falal dañ ko koy fulal ba mu nekk li nga xamante ni moom mooy fukk ba mu nekk fukk bu defee bu wooree benn woor ñu fulal ko ba mu nekk li nga xamante ni moom mooy fukk. kon li nga xamante ni moom mooy weeru koor day tolloog li nga xamante ni moom mooy fukki weer woor juróom benn weer ci shawwal muy yemoog woor li nga xamante ni moom mooy ñaari weer. loolu yépp buñ ko boolee day mel ni atam lëmm moo xamante ni manquéwul dara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toftale yiw boobu nga xamante ni ki woor shawwal da koy am ci mu matal li nga xamante ni moom mooy weeru koor. kon képp koo xamante ni dafa amoon bor ci koor gi passé na góor-góorlu gaawantu daal di koy fay ginnaaw loolu mu daal di woor li nga xamante ni moom mooy juróom benn fan ci shawwal. moo xam daf koy woor mu daal di toftaloo wala mu woor ko mu daal di tàqalikoo loolu yépp lu dagan la waaye loolu nag bokk ci di woor li nga xamante ni moom mooy bisu Iid bi nga xamante ni passé na ndax bés boobu dafa xaraam ñu daal di koy woor waaye dañoo tere ñu daal di koy woor. kon ñu gën a góorgóorlu jaamu yàlla yi ci def li nga xamante ni moom mooy ay topp yàlla
waaye ñu moytandiku li nga xamante ni moom mooy ay bàkkaar ak ay ñaawteef ngir ñu mën a texe ci dund ga nga xamante ni dund gu teey la dund gu neex la ci àdduna ak ca àllaaxira waaye ñu mën a am yool boo xamante ni yool bu bëri la ginnaaw bu ñu faatoo. yàlla subhanahu wa taala moo ngi wax ci alquran mu ne man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun falanuxiyannahu xayatan tayibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluun mu ne képp koo xamante ni jëf nga jëf ju baax jëf ju rafet muy góor muy jigéen fekk moom de ku gëm boroomam la subhanahu wa taala nekk ab jullit suñu borom subhanahu wa taala mu ne kooku de dinaa ko dundal dund goo xamante ni dund gu neex la dund gu teey waaye dund goo xamante ni bu neex lay doon. yàlla subhanahu wa taala te ne ñooñu nga xamante ni ñoo jëf-jëf ju baax jooju muy góor muy jigéen te ñu nekk ñu gëm yàlla suñu borom ne ñooñu de dinaa leen fay seen ak fay dinaa leen fay ba mu mat sëkk ci lu gën a rafet sax la nga xamante ni moom la ñu jëfoon. kon yàlla na yàlla saxal ñu ci li nga xamante ni moom mooy ngëm ak jëf ju baax. ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu dundal ñu dund gu teey dund gu neex. اللهم ثبتنا على الإيمان والعمل الصالح وأحينا حياة طيبة وألحقنا بالصالحين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا يا رب العالمين واجعلنا من المقبولين في ذلك الشهر الكريم. والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى الصلاة.